salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. maa ngi am mbégte ak contentement di leen dalal ci waxtaanu koor édition 2014 ñu feggoog ci nag ay sponsor yu mag yoo xam ne ñoom dañu fas yéene gunge ren balaa ñu koy tàmbali rek di ci woo ñi nga xam ne mooy mënuñoo lekk mburu kese te doo fa ñu ci lu niin wala loolu tax ba ndeñ te nag xam ngeen ne ak cosaan dafa yàgg la vache qui rit bi mu yàggee reetaan du tey xam ngeen ko nooy na njëg li yomb na te fromage baax na ci loo xam ne dafay taxal baat waaye day joxe calcium maanaam xale bi bu nekkee ci tout tànk ay yaxam dafay dëgër ba mu nekkee mag si lay soog a xam ne nekkate fromage bi moo defoon loolu ca yaramam kon nañ koy def bu ñu dogee ba pare wala di ko lekk sax bu dul koor noonu am na solo sponsor yi nag yëpp boo xoolee mbiru wan na la gis nga soow mi nga xam ne moom mooy dolli ma dañu ko utee ci biir réew mi jëluñu ay meew bu jógee Hollande wala beneen dëkk ci bitim réew dañoo dugg diggante Sangalkam Daara Jolof Barkédji daa dee jël ay nag ratt leen ay sénégalais defar ko ba ca mbuus ba ña koy jaay ak ña koy commercialiser ñëpp 100% sénégalais la kon naan soow dafa bokk ci loo xam ne day suuxat yaram dama ne boo lekkee sa fromage teg sa soow kenn du la ëpp gën yaram gu baax na ngeen ko xàmme nag ndax drapeau Sénégal moom la jël daal di koy firndele boppam mooy vert jaune rouge ba baax na ci yaram baax na tamit ci saraxe boo amee tolof-tolof bëgg mu gaaw saraxel dolli ma boobaa yàlla dolli la su ko defee caakiri bi tamit noonu la mel man mooy sama seytaane fu ma ko gisee rek moo tax ma ne ci waaraayte bi nañu ma ko sori lool parce que bu ma koy faral di gis mën na maa dugal ci ay gilaawaat yi moo nekk noonu nag ñoom nag dañu koo def léegi ci ay pot nee nañu mbuus bi ci boppam bu fekkee neexu la am nañ ko ci version pot maanaam liibar beeg kilo bi ñoom ñoo xarañ daal gis ngeen kii nag waa Gambie laay wax ñu ut ko ndax bii boo ko amee dootoo xaarati satellite wala parabole da nga koy jënd rek daa dee am TFM ak yeneen i chaîne boo ci bëggee am lu la leer nag service commercial bu TFM seen numéro dana romb léegi nga woote ci ñu wax la ndax da ngay jógee Gambie ñëw Sénégal wala da ngay jógee Mali wala foo mënti nekk ci Afrique wala moodu yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew fu ñuy jaar ba mën a am lii waaye xam ne ne ku ko am daal moom dootoo toog ba sa TFM càng war a nga naan tey lu tax TFM jàllul ndax lépp ngi ci biir mbokk yi purée de maman nag dañu ko di ngeen ko gis léegi ci publicité bi ñoom tamit dañoo def ne aada ak cosaan ana xale bu tout tànk buy soog a judd faw mu nekk purée pour mën a màggaale am tee bu rafet waaye am cawarte jeeg bu jar tomate bu saf boobu tamit di ngeen ko fi gis incha allah ñu tagal leen pot bi ngeen xàmmee ko ndax man meloon ba tey ci 69 noonu la mel mbokk yi macha allah waxtaan boo gis te amul xaalis xamal ne waxtaan ba du yàgg te du neex jigéen ñi nga xam ne ñoo ma woo conférence biñ may fay dañu maa yëkkati xaalis bu takku fay ma ko jaarale ko ci wari man leen foo leen koy jaaree ñu ne ma ci wari lañ koy jaarale kon wari est le moyen le plus sûr d'envoyer de l'argent macha allah macha allah dama leen di présenter ki nga xam ne moom mooy Laxluux oustaz Laxluux mu nekk koo xam ne maag moom dañoo jàngandoo ca Qurayshin ca bët gànnaar Israël ren nag mu daal di may gane si na ma Abu Bilal yaa ngi yëngal adduna ca télé laa la seetaane ma ne kii de sama promotionnaire la ñoo bokkoon ca Qurayshin wa zamanaka al-wula an tarika Laxluux asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. ajalaka al-wula. asalaamualeykum ya jamaa al-muslimina. أبو بلال هو جيد. أبو بلال هو مسلم إذا كان ولكن هنا أفريقيا لا أعرف أبو بلال. نحن نذهب إلى المدرسة بفلسطينية ولكن بالمدرسة أبو بلال يحب الله كل وقت بالمسجد. والله إذا سمعت وقت الصلاة إذا سمعت وقت الصلاة تتكلم الله أكبر. أبو بلال لا تنام اذهب إلى المسجد الصباح المساء الليل. tarik la nga xam ne moom la may waxal ci lu baax
li ko Pape Cheikh Diallo di waxee kaay ma waxal la si lu baax la may waxal ci lu baax nee na man ba ma ànd ak moom di jàngi ca fa nga xam ne mooy Qurayshin nee na keroog lay soog a xam ne ndekete der bu ñuul am na ñoo xam ne dañuy bañ ba xëy dee nee na keroog mu ngi fàttaliku ba ma jàkkaarloo ki nga xam ne mooy noon ba di xarel waa ji soxor boo xam ne boo gisee moustache ba dafa lemu mel ni na papillon ca kaw waa ji kanam gi dafa ñàng kooku moo ñu doon téye di ñu toroxal ca école ba ñu naan ko xarel xarel وزمك الخرل ألا كلنا ترك الأولى الخان زانا من أولى ولكن الخان ولكن الناس بالجيد أنا الكل واحد نعم ألا زال كل ولا kon su ko defee mbokk yi mun ngeen woote ci numéro téléphone yi nga xam ne moom mooy daw léegi ci suuf jëmee ko ci laaj ak tontu ci waxtaanu koor ci yor-yoru koor waxtaanu koor ci yor-yoru koor su ko defee ñu daal di koy baaje aj ko nank mu aju ci kaw waaye wàcc ko ci suuf nank ren nag duñu tooñ kenn ndax xam nañ ne oustaz yëpp a ànd ak dal macha allah macha allah jigéen ñi nga xam ne ñoo woote conférence bi pour xam kan mooy Abou Bilal Abou Bilal bi mu bàyyeekoo dëkk bi nga xam ne mooy Sénégal Daara Jolof ma ne damay dem uti xam-xam dëkk bi nga xam ne moom mooy ca Xurayshin bët gànnaaru Israël keroog laa ñëw ci dëkk bi fekk fa benn jigéen bu taaru xale bu ndaw am fukki at ak ñaar di tuut tànk moom tundum ci dëkk ba عليك الأولى 10 سنة أنا كلا xale bu jigéen bi ma ko ñëwee fekk ko ci dëkk bi ne ko soxna si noo tudd mu ne ma Aïcha Lula wax leen Aïcha Lula Aïcha Lula ndax Aïcha Lula moo ma wan yoon bi nga xam ne moo tax ma gis ki ma doon jàngal di alxatami ndekete alxatami moo jur Aïcha Lula alxatami ndekete Lula la sant muy alxatami Lula ألك الولاء التركة ما لك أزل بالفلسطينية أنا فلسطين أبو بلال ولكن أبو بلال أفريقيا كل يوم نتكلم هذا ولكن هنا أفريقيا لا أعرف أبو بلال بالمدرسة إني بالفلسطينية أجلك أبو بلال ذهبت إلى أحد المدينة اسمه مدينة يحب الإسلام أبو بلال تكلم هنا كل يوم العربية جيد ولكن ما نكن ولا حتى لك سنة نقول كلا حلف لك هذاك الطريق لا أبو بلال شعل سكون في يلي nga xam ne moom ngeen war a xam tey mooy Aïcha Lula boobu nga xam ne moo tax ma dugg ci dëkk ba xale bi boo ko gisee mu ngi tuuti waaye boo koy seen dafa njool ca kaw bët yaa nga xotteeku ngeen baal ma bët yaa nga xotteeku mel na sa yaan weex tàll per ba ñuul ba daa dee am couleur boo xam ne boo ko séenee kenn mënu wax ban couleur la Aïcha Lula ma nga yor der boo xam ne su ko neexee ñuul kuk taaram génn su ko neexee weex tàll taaram génn su ko neexee yor tee li ngeen di wax tee maanaam dafa yor teewu suufu géej soo ko gisee da nga yaakaar ne yaramu suufu géej la Aïcha Lula bakkan ba te boppam dafa mel ne wangu picc bu wang ca kaw am na ku ne ci ligne bi ñu daal di koy jël ndax conférence télévision la allo waaw Abou Bilal waaw na nga def soxna si na nga def yaa ngi en direct Télé Futurs Médias ci waxtaanu koor ci yor-yoru koor man kay xam naa loolu man la jekk rafet waaw da nga koy jekkantel ak ñi nga ko seqal ndax oustaz bi loolu taxu koo jóg waar la moo ko tax a jóg dëgg la kay waaye man El Hadj Abou Bilal waaw daa am lu ma jaaxal lan moo la jaaxal ndax sama copain bi lan mooy copain waaw sama copain bi sama mooy ki may bëgganteel waaw daf may envoyé ay message naan ma ay je t'aime j'ai envie de toi astafurlah wax ko ci suuf ci koor gi astafurlah waaw ci naan ma j'ai envie de toi nga bul ko wax ci kaw ci suuf waaw léegi nag man du ma ko tontuwul danee na daf maa mere te nee na dee la jox yére korité ma ne woon naa la lu woo laaj la ba xam nga yow lu tax ma daa dee tiit say affaire waaw parce que yow bi ma laajee loo tudd da nga ma jekk rafet mooy wane na yaa ngi ci tànk yëfu caaxaan ma ne
waaw. bu fekkee góor da lay labat ci koor gi ne la bu fekkee ne daf la envoyé message. waaw. nga koy yow yaa koy envoyé message wala moom moo lay envoyé. moom ci boppam moo may envoyé message. di la bind ay waxu caaxaan. waaw. waaw wuyu ma. waaw. bul ko tontu ci loolu dégg nga. waaw du ma ko tontu kay. bu la joxulee yére. ah nee na du ma jox yére korité def bu ma ko tontu wut. yow noo mel. ah. noo mel. waaw nee na du ma jox yére korité. yow laa wax nan nga mel. man dama njool xees jékk. da nga njool xees jékk. waaw. yow dafa yàlla sàkku la pour yow kese benn góor ma ne. yàlla sàkku la pour benn góor kese di la xool ñëpp la war a xool. bu la ñëpp xoolee nag xëccoo lay doon. ki la jaral li la jaral moo la moom waaye laaj bi nga xam ne moom nga laaj. dama bëgg nga coupé nga dem sa kër ñu tontu la ci dégg nga. inshallah waaye ñu jàpp ne laaj bi nga xam ne daf ko laajal ñu bëri. képp koo xam nga toog nga sa téléphone ñu daal lay envoyé message maanaam je t'aime dama la bëgg tu ma manque danga ma manqué bisou maanaam foon naa la bon ndogu maanaam maa ngi lay souhaité ndogu bu neex di ko bind jigéen ci koor yow mi jot message bi ba nga ko liiree fa nga ko liiree ka ko fekkee ka la présenté waa ji la bind message bu dee góor nga war a jigéen nga yéen ñëpp mun ngeen jàpp seen koor summi ko teg ko fu ne te xam ne ne wari ngeen walay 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 wazimanu wazimanu wazimu zama wazama kalwula Aïcha Lula Aïcha Lula mooy jigéen bi nga xam ne ndeysaan boo xoolee si seen jotaay bi cameraman bi danga may jëlal xale yu jigéen ñi kenn par kenn ma wax la ñoom Aïcha Lula ci kan la ci gënoon jege kii nag yoroon na teewu Aïcha Lula waaye ba tey du Aïcha Lula puusal ma xool puusal kii nag moom tamit yoroon na bëtu Aïcha Lula waaye ba tey du Aïcha Lula ki ci tegu waaw moom ca boppam xef ya xefu Aïcha Lula la waaye ba tey Aïcha Lula ko dàq ñëwal ki ci kii anamu ah yow de wax dëgg yàlla puusal sa kanam ma xool da ngay nur a pomme de terre bu ñu muusal de waaye baax na xaw ngaa jege Aïcha Lula tuuti reetaanal reetaanu Aïcha Lula baa ngi noonu bu musaan reetaan ba nga gis gémmin gi daa dee gis ba ña macha allah weex tàll mel na meewu lax daa na mu weexee ak na mu sellee noonu la ba ñu Aïcha Lula yooyu weexee woon kon ndaw si nga xam ne moo toog reetaan ma su ko defee jëlee ki ci topp ba xool kii nag nopp Aïcha Lula yi la jël nii la nopp Aïcha Lula yi meloon ca taar ak ca xóotaay ba ka ca teguma xool ka nekk ca ginnaaw moom tamit xaw na xelmati Aïcha Lula ci paxu bakkan ndax Aïcha Lula musul soj ndax paxu bakkan ne dafa xóotoon mel ne kanaalu kat bu Yoof wara bu Faas ngeen bàyyi reetaan yi nekk ci conférence na ngeen bàyyi reetaan yi te jël fulla ak fayda su ma waxatee dara bu leen naree reetaan ne leen macha allah macha allah wazimanu wazimu zama waxtaani koor ci yor-yoru koor bu fekkee ne am na ku nekk ci ligne bi ñu ibbi ko bu fekkee ne amul ku nekk ci ligne bi ngeen xam ne bu ma duggee ci dëkk ba alakal wula Aïcha Lula zanakal altarikal wula man la ولكن هذا أبو بلال نعم ذهبت إلى فلسطين هناك بالكبيرة مدينة فلسطينية هناك كثير الناس هنا لا يحب أبو بلال أفغانستان ولكن أفغانستان تركيا وتركيا هناك ولا كسبان ولكن أبو بلال يحب الله ولكن هناك كثير الناس لا يحب أبو بلال أبو بلال كل يوم تكلم باللغة العربية تكلم ما شاء الله تكلم ما شاء الله ولكن أبو بلال ما شاء الله ما شاء الله أبو بلال هو أفريقيا الناس يحب الله إذا ذهبت إلى المدينة مالك عليك التركة ولا بدك جل على نوع لك التركة bu fekkee ne da ngay dugg ci yëqu arab yi soo gisee ba téye gémmiñ gi arab bu tàmbalee wax du arrêté géwalu arab bu tàmbalee wax du arrêté ki na laa mun na laa wayaan nga may ko xaalis mun a tekk noppi xaar may ma jaaga mun na laa wayaan nga may ko xaalis mun a tekk noppi nit mun na laa waxal lu baax nga yëkkati xaalis jox ko mun a tekk noppi waaye géwalu arab du noppi dama koy làkk ci arab na ko taggal samay maam ngeen xool wa zakal malakal abu bilal tarikal wula
mashallah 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 ولكن أبو بلال أمي أبو بلال جيد من كل أمه إذا كان ما في فلوس لا ما في فلوس ما أخي إذا ذهبت إلى البيت ما شاء الله إذا ذهبت إلى البيت أبو بلال تأكلون تنام ولكن أبو بلال وجيد أمي أبو بلال soo tëjul gémmiñ gi du noppi dafay sarale dem ci kaw am na ku ne ci ligne bi allo. allo waaw oustaz. waaw yaa ngi may seetaan ci télé bi. maa ngi lay seetaan ci télé bi kay. waaw soxna si noo tudd ak fooy wootee. man maa ngi tudd Mame Fatou di wootee Thiès. Mame Fatou yaa ngi wootee Thiès ci ban quartier ci Thiès. maa ngi wootee quartier Diamaguène. alhamdulilah Diamaguène moo gën ci Thiès te Diamaguène gën fu gën. dëgg la moom. waa soxna si looy laajte. waaw man daal damaa bëggoon a laaj yow oustaz koor gi ak tàngaay bi nii mu mel nii Thiès daal mi ngi tàng ba nga xamante ne 37 degré la. sama rakk ji dama ko yónni woon léegi sondeel avant mi ñëw sondeel bi ruy ci loxo bi ak tàngaay bi ak koor gi. macha allah macha allah léegi nag ma bëggoon laa laaj ndax mën nañoo jàpp ay ndox yu sedd di ko sëlmoog di ko galax di ko wala. foofu ca Thiès yéen a ngi ci 37 degré. ñu ngi ci 37 degré kay. yow nga ne noo tudd. maa ngi tudd Mame Fatou. Mame Fatou. waa. mais yaa ngi woor. waa maa ngi woor kay. noo sant. maa ngi sant Diop. Mame Fatou Diop. waa. ngay laajte ndax ci koor gi ak tàngaay gi mun ngaa jàppee ndox mu sedd. waa ndox mu sedd di ko galax di ko yooyu daal. xanaa booba bisaab ngay sangoo ak jus de buy. defar naa sax bisaab bu sedd guy sax. xanaa moom ngay sangoo. dinaa ko sangoo kay. da nga yaakaar ne tàngaay bi daal bu tàngee rek ndox mu sedd ngay jël. waaw loolu da laa yaakaar ma ne yow soxna si Mame Fatou Diop. dëkk ca Thiès quartier bu ñu naan Diamaguène. waaw yàgg waa Diamaguène ak ku la xam ku xamee sa baat dëkk Thiès tudd Mame Fatou sant Diop. xam ku la xam xam ku dégg li ngay wax. ak képp kuy jaay ndox mu sedd ak glace ak kuy jaay bisaab bi nga tudd. yéen ñëpp seen koor jël nañ ko teg ko ci suuf. wari nga yàgg seen man dama laa bëggoon a jox sax jinjeer ji. man ngay jingeer. waa man oustaz bi man ngay jingeer. yow de laa bëggoon ko jinjeer la ko rek pour koor gi xam nga. dina ci baax wala xam nga yow joxoo ma orma. jox naa la dama laa bëgg a teral rek oustaz. man ngay teralee jingeer. dafa baax rek ci yow. man ngay teralee jingeer. waaw billahi xam nga ne ci koor la moo tax nga may teralee jingeer waaye bu ñu waree nga xam génnal ko ci ligne bi. macha allah macha allah. altari kal wula kal zuuna kal wuli. ki génn léegi il faut ma xam ko du man du ma nitu caaxaan. man maa taxaw ca kaw asamaan si. maa taxaw ca kaw asamaan. dama jékki-jékki. la maa taxaw ca kaw. ñu daal di gis li nga xam ne moom mooy benn picc. wa zakalana wala. alxatami na ma. picc bi nekk ci kaw bu fekkee ne am nga xam-xam dama nga jële ko ci kaw asamaan si. ma daal di taxaw yéen jigéen ñi lay waxal ma daal di taxaw ci suuf. ne yàlla suñu borom yoo yaay maye yaay borom kéemtaan. dama bëgg sama tànk yi yéeg ca kaw. dem ba ca kaw. dem ba ca kaw. daa dee naaw saxi ay laaf. fekk benn picc ramatu daal di koy jàpp. macha allah macha allah. taxaw naa ci buntu. am ay noon yoo xam ne ñoom ay yéefar nañu woon. mooy ñoo xam ne gëmuñoon dara lu dul xërëm. dañuy jël deret di ko sangoo. daa dee jël seen bopp di jël ay gën ak ay kuur di ko sottoo. ma daa dee taxaw ne lii du am dañu koy xeex. alxatami na ma wan ma sa jàmbaarte ak sa xam-xam. ma daa dee dugg ci seen ay biir xamb. jël xamb yi. gën yi. kuur yi. deret yi daa dee jël jaxase. waa dëkk ba di sar xoole na tey ci guddi balaa muy faran dana dee. fekk am na seen benn waay du naan bu xaaba barxa. ne leen bu xaaba barxa. nit ku bon ku soxor ku iñaan koo xam ne ku ko def dara mu woon la ko. maag moom ñuy xare ci biir xamb yi. maa ngi fàttaliku. garab am naa lu ma naqari. ndax dañu maa yeew ci ginnaaw. daa dee tànk sama ñaari loxo yëpp daal di koy tënk ci ginnaaw. daa di may takk ci ginnaaw. jël sama gémmin xar ko ci ginnaaw. daa dee jël li nga xam ne moom mooy ay yamb. xam ngeen ne benn mattu bi yamb rey na nit. lu mot téeméeri yamb ñu daal di koy bàyyi summi ma yaramu neen yamb yi di ma attaqué.
ba ñu commencé metti ñu may jam sama deret di tuuru ma daa dee jël ci deret boobu daal di ciy bind sama tur na ko Abu Bilal yow mi njëkk nodd ca Kaaba ga bu fekkee ne maay sa turandoo yërmande boobu na ko yàlla wàcce ci man keroog la altarikal wa zamanakal tarikal wulaakal miinaanalu Allah Abu Bilal antum la taarifu Abu Bilal fa ma jaar ku fa jaar waxuma la doo taq ban waaye bana lay taq macha allah macha allah alakal zarikal macha allah ala wa zinan ana man tarikal alhamdulillah macha allah macha allah la yàlla may borom kër su ko defee bu fekkee ne ci jotaay bi am nga loo leen di laaj na am ku jël micro bi laaj téléphone ba nag ibbi nañ ko ci waxtaanu koor ci yor-yoru koor dafa am ku ne ci ligne bi tonton mag nee na amul ku ne ci ligne bi soxla si da ngay laajte ay ca waaw oustaz Abou Bilal waaw man de dama musoon invité samay xarit yi ma togg méchoui bu neex bu saf sàpp def si lépp dara manqué wu si nga ne loo doon togg méchoui ah bu saf sàpp dara manqué xar la wala méchoui ginaar la méchoui xar la ma def si ay bouillon def si moutarde def si vinaigre manqué wul dara de ko defal nank bul ko yàkkamte doo ci def da nga ko toggee da nga koy wax ni nga ko toggee waaye doo ñëw rek ne dama si diw sama beurre ma teg ko si four bi lakk ko ba mu ñor def si samay bouillon def si moutarde def si vinaigre mariner sama soble yëpp def si mariner ko nank bul ko bërti su ko defee ñiy déglu xam ne lii lañuy toggee monsieur du man de man loolu taxumaa jóg waaye ñiy déglu xam ne lii lañuy toggee monsieur bi nga eggee ci mariner bi noo def mariner bi dama dagg sama soble def si sama bouillon def si tuuti kaani dëbb sama poobar sama laaj def si moutarde ak vinaigre dinaa gis ngeen ci def jingeer ndax defoo nga ci jingeer bi def naa si tuuti jinjeer rek ak xorom polle ndax mu gën a saf ma mën a composer yuur yi mais depuis loolu dama gis ni méchoui rek lañ may woowee te méchoui moom ni mu nekkee wàllu lekk ñu may woowee tur boobu dama bëggoon xam ne ba xam si weeru koor bi ñu may woowee méchoui loolu moom oustaz Abou Bilal lan la si xam wax dëgg yàlla yow dinañ koo wax ba pare sama gémmiñ gi fees dell ak ndox doo waxaat bi nga eggee ba ci marinade bi noo def nga ne bi ma eggee ba ci marine bi waaw dama dagg sama soble def si kaani def si laaj def si poobar ak tuuti jinjeer def ci xorom poole daal di composé yuuri da nga ko mariner ci kaw der bi wala da nga xotti pooj bi def ko ci dama ko xotti def ruq-ruqaani yëpp dugal ko ci rek tabaar fakal la macha allah ba mu neex foofu da nga ko lakk wala da nga ko braisé wu ma ko dama ko dugal ci four bi lakk ko muy dugg ci yax yeeg ci yu baax yi nga ne lañ la tuddee man méchoui da lañ ma tuddee méchoui Fall lañ la tuddee waaw méchoui Fall sama waajur bu jigéen Fall la sant de waaye de bu doon loolu ma am lu doy waar lu ma wax ci ñi nga xam ne dañoo sant Fall ana yàq googu nag foo mu jég moom ah xanaa sama xarit yi lekk ko mu neex ba dara desul depuis loolu nag méchoui Fall rek lan may wax te man damaa jaaxle yàq nañ sama tur bi yokk naa ci leneen loo ci yokk xam nga méchoui Fall lañ la wooye bul nangu ñuy sant la Fall méchoui neex Fall méchoui neex Fall méchoui saf Fall méchoui saf Fall méchoui mokk poj Fall méchoui mokk poj Fall waaye lii nga wax nii tey waaw li tax nga mën a am koor mooy na nga ko nettalee na nga ko defee noonu indi ko fii ñu xool ko waaw su ko defee ñu xool ndax lañ lay woowee wuyu nga tur bi am déet parce que di wuyoo tur boo xam ne moom du benn man Abou Bilal laa tudd jikko yi nekk ci Abou Bilal moo nekk ci man dëgg la Abou Bilal moo njëkk a taxaw nodd ca Kaaba ga dëgg la moo xare moo fexe ba der bu ñu dugg ci l'islam ba ñu xamee ko ci macha allah bu la wooyee méchoui nag macha allah macha allah suñu ko wooyee méchoui na wane ne moom mën na méchoui waaw jox naa la ndigal ajjuma ci waxtu bi soo fi indiwul méchoui bi nga wax bu mel noonu sap muy xar lëmb bu am bopp am genn tàllal ko fi képp ku sant Fall wari nga waaw macha allah macha allah macha allah dinaa indi méchoui bi am benn problème merci waay bu weesoo sama yaay bi nga xam ne Fall la sant mais ku sant Fall rek wari nga boo ko defulee kon tonton mag waxtaanu koor ca kaw ci yor-yoru koor ci suuf waxtaanu koor ca ndeyjoor war a ca càmmoñ nga daal di koy baaje aara ba jël ko ca kaw ren benn oustaz merul moo tax ñu daal di koy defee noonu su ko defee wasalakal naa lakal tarikal laajteel alaawula am na ay laaj yoo xam ne ay pays arabe ñoo ko yónnee ca Mauritanie ñooñu tamit dañ leen di suqal seen laaj ci arabe ñu daal di koy tontu su ko defee bu ligne bi jàppandee tonton mag daa dee dugal waaye xam ngeen ne dolli ma baa ngay gën a jege
ak fromage la vache qui rit ak laxda Star Trek xam naa ne àdduna bi ñëpp a ngi seetaan ndax sponsor yu mag yi wala kala la kaltari kazana ayza قال دينة الإسلام أنا ولكن اليوم هو يوم الجمعة اليوم هو يوم الجمعة ولكن الناس بالعمل بالجزيرة الجزيرة كاميرامان إذا تعمل هنا كان بشهر رمضان بشهر رمضان إذا كان وقت شريط بشهر رمضان moom dafa wax ne ci télévision yi nekk ci Sénégal dafa am mbootaayu techniciens yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci télé yi di ko dalee ci caméraman ci décorateur seen liggéey yëpp ci weñ la ak yëkkati teg ak yëg escalier wàcc noonu la ñuy dundee 12 mois sur 12 foofu la yem ci la ne alizaraka تعمل بشهر رمضان لا من الصباح حتى المساء لا ولكن لست بعد المساء حقل mu ne ñoom wax dëgg yàlla caméraman yi techniciens yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci décor seen liggéey yëpp yenu weñ la wàcce weñ yéegal wàcce bu dul koor ak koor yëpp même liggéey bi du changé moom lay doon ñu ne nag di liggéey ci xiif yenu ak wàcc ci escalier ndax télé bi moo leen amel xëdd ak ndogu ak yére korité ak li nga xam ne moom mooy joxe suukaru koor ndax ñoom mënuñu xiif di liggéey bu ñu suuree di liggéey te liggéey bi du changé salaire bi changé wul ñuy laaj ndax weeru koor bi dañ leen war a compalam déet أزلك لا ولكن الإسلام إذا تعمل الإسلام إذا تعمل بشهر رمضان بعد شهر رمضان تعرف كثيرا فلوس kon directeur télé yi di ko dalee ci directeur télé bu Futurs Médias Ndiaga Ndour di ko dalee ci directeur télé bu 2S El Hadji Ndiaye Bougane Gueye Dany Walfadjri képp koo xam ne da ngay jiite ay nit ñuy liggéey ci weñ ak décor ñuy yëkkati di wàcce weer boobu dafa war a doon weeru noppaliku ci ñoom weer boo xam ne salaire bi dañ ko war a doubler ci ñoom ndax coono gi ñuy yëkkati di ko wàcce dañ leen war a teral képp ku ko ci deful nag directeur ba ca boppam wari na ak soxnaam wari na ak ay mbokkam wari na ak fu munti doon ak képp koo xam ne ki ko fal mu doon directeur ki nekk adjoint ay xar yëpp ñoom ñëpp ànd nañu wari macha allah macha allah macha allah macha allah am na ku ne ci ligne bi allo allo oui waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah waaleykum salaam. Jaxate coordonnateur fekke ma ci boole. Jaxate fekke ma ci boole. waaw di sa taalibe di sa taalibe. wax nga dëgg Jaxate. di dellu di la ziar. alhamdulilah. di kontaan ci li ngay def. ndaw yëpp delluwaat nañ def seen xel ci yàlla. alhamdulilah. waaw mais dama amoon benn laaj bu may laaj. waaw. xam nga élection yi dimanche woon. waaw. waaye lundi. altine bi. dañ ci tàmbali koor bi. waaw mais maa ngi toogoon ak sama patron. mais résultat yi ni ñu koy téye di commentaire noonu ak bu Medina bi biñ ko tuddee rek mu naan ndox ma doon laaj ndax naan résultat boobu tax mu naan ndox dog na kooram wala dogul kooram. ah wax dëgg yàlla yow de yaa ngi coordonnateur fekkee ma ci boole ki ko moom Youssou Ndour la tudd mooy président mouvement bi. waaw moom la bu fekkee ne résultat yi dafa yóbbu fitam ba mu tiit naan ndox ci diggante ban heure la woon. ci ay midi. wax dëgg yàlla moom kooram yàquwul de yow la sa koor yàqu parce que yéen ñaar rek la woon yaa ko weer. yaa ko weer lu tax nga koy weer kenn fekkee wu ko yow rek yaa ko fekkee ak moom. ah si Muniru mu ngi fa woon. ma ne yow ak gën a nga dugalaat sa bopp noo sant nga ne. ma ne Muniru si mu ngi fa woon ma ne noo sant. Jaxate. foo dëkk. Tëngéej. fan ci Tëngéej. maa ngi dëkk Dangu résidence. waa Dangu yëpp seen koor Dangu na nord Dangu sud Dangu est yow sa bopp Jaxate bi nga sant képp ku sant Jaxate dëkk Tëngéej laa wax Jaxate dëkk Tëngéej ànd nga war ak yow ndax sa yoon nekkul ci loo xam ne ba patron bi tiit bay naan xamoo ndax résultat yi da ko tiitloo ba mu naan wala dafa bëgg ba mu naan loolu daal war a kon weer kon yow wari nga yaag ña dëkk ca Tëngéej ña dëkk ca Dangu macha allah macha allah macha allah wazimanu wazimu zama ba tey su ko defee tonton mag nga may ñu benn clip rek ñu daa dee delluwaat suñu bopp bu fekkee ne amul ku nekk ci ligne bi ñu daa dee waxtaan li nga xam ne moom mooy nag diggante Abou Bilal ak Aïcha Loula gis ngeen gëlëm yi nga xam ne ñoo nekk ni seen ginnaaw cameraman génnal ma gëlëm yi gis nga nii ña nga ca àll ba gis nga lii jaar-jaaru Abou Bilal ca kaw xool ngeen ma ca kaw boobu maa ngi ànd ak ki nga xam ne mooy alxatami wasalakal mala ala kaltani tonton mag may ma clip tuuti ma daa dee dellu soit ñëw
ñu waxtaan ci li nga xam ne moom mooy jàkkaarloog Aïcha Lula ak alxatami ci li nga xam ne mooy waxtaanu koor ci yor-yoru koor. ñu ànd ak ñi nga xam ne moom mooy la vache qui rit ak laxda bi nag balaa ngeen xam valeur am ngeen essayé ko boo ciy def ndox mu rek muy seey ba pare nag meewu nag pire la amul dara loo xam ne dafa rax amul ñambi amul produit chimique man maa ci xam dara boo ko naanee ñetti fan bi mu wan la loo xam ne sa yaram mosoo ko gis da ngay noy bu neex waaye da ngay sentir ne meewu nag ngay naan mooy laxda la vache qui rit nag ba mu amee ba tey la ca nekkoon ca ay vitamines ñoom moom la ñu téye ak a yàgg Sénégal yàgg ci àdduna dolli ma bii ay sénégalais ñoo koy defar jóge ci réew mi emballage bi ci réew mi nagu réew mi lañ koy ratee lii nag mooy mën a tax nga seetaan TFM foo nekk ci àdduna bi kon mbokk yi sponsor yi ñoom ñoo ñu ànd ak jeeg bu jar di tomate boo xam ne incha allah dinañ ñëw indi ko fii ngeen xool tomate bi ñu loqati ko togg ko ceebu jën ngeen gis ko waaye purée de maman nag bu soobee yàlla nee nañu mag boo xam ne da ngay dogee purée doo màgget mukk sa àdduna li ma lay wax du waxu caaxaan su ko defee ayca yéen foo leen nekkoon ba heure bi ayca toogal ni taxawal ni ayca jox ko ëppukaay bi ay bëkk néeg nañu ayca taxaw la nga ëpp na le waaleykum salaam macha allah ayca taxawal na le jox ko ëppukaay bi ayca ne ëpp wala kal tarika ayca dee leen ëpp dafa tàng dee leen ëpp ku tardé baaxul dee leen ëpp su ko defee bàyyi leen reetaan yi lii nii cosaan la li ngeen di gis nii ëpp bi ñuy ëpp nii ngeen koy gis ci ay gàmmu ay màggal ay nitu àjjanaa ngi nii parce que bëgguñu sëriñ bi ci boppam di toog di ñàq benn yoon ki lay may péex nag di la féexal yàlla dina ko féexal. macha allah macha allah nekk ci jàng yi da nga leen di war a jox cër ndax ñoom dañuy jël seen doole ba sëriñ bi toog ba ba muy jóg du ñu tàyyi am nañ ci yàlla may loolu ay ca nabar. macha allah na ngelawee def ko 16 yokkal tuuti nabar fële dar leen ma na baaje na climat dafay wàññi xiif day wàññi xiif ay ca delluwaatal foofu ëpp leen ko su ko defee waxtaanu koor ca kaw ci yor-yoru koor waxtaanu koor ci yor-yoru waxtaanu koor macha allah wa zimanu dafa am benn waay joo xam ne mu ngi tudd Cissé ma nga dëkk ci dëkk bu ñu naan kokki nee na ma ñaari arab yu namante bu ñu gisante ba war a saafoonte nee na loolu daf ko jàng expérience ba mu demee Égypte di jàngi li nga xam ne moom mooy illustration du Coran maanaam nan ngay mën a mémoriser Coran taxaw di ko wax mu ne nag buñ ko fàttalikoo dina am loo xam ne dina bëgg loolu ci xolam est-ce que xam nga ne ku toog fukki at gisoo sa morom fukki at boo leen tasee ñoom ñaar ba seerante am na lu for lu ci am alzalikal tarikal wala kalsal dañu leen koy wan ñaari arab yu tasee aéroport ñu toog fukki at gisante wuñu bu ñu gisantee saafonte baa nga noonu man maay Abu Bilal moom mooy Laxluux Abdoulaye Laxluux Xifal ما شاء الله يا بلاد يا بلاد وذلك الدوينة الأولى عليك الدوينة خليك الأولى ملك الشلاح لا أتفرج عليه السلام عليكم ورحمة الله السلام ما شاء الله الله نكلمة يوكل 16 defal 17 defal 20 nabar wàññi ko tuuti ci booru nopp yi defal ci faar yi macha allah waxtaanu koor ak Aïcha
su ko defee bu fekkee ne am na ku ne ci ligne bi ñu daal di koy jël mu dugg am na ku ne ci ligne bi amul ku ne ci ligne bi bu fekkee ne yéen jigéen ñi di ngeen di laaj ay ca laaj yi. salaamaaleykum maaleykum Oustaz Abou Bilal. waaw maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. di rafetlu sa conférence. man nag Oustaz Abou Bilal dama am leen loo xam ne moo tax ma ñëw ba fii pour laaj la ko. face à face. parce que sama borom kër dafa xuloo ak man. depuis koor gi bi mu commencé ba léegi. daf ma ne moom dafa bëgg ay nuisette ay chanette genre yooyu léegi nag man nee naa ko comme ça ci weeru koor lañ nekk. bàyyi may def ay sëru naan li nocc yooyu mu bañ daal xuloog man ba nee na su ma ko deful dina ma may sama baat léegi nag ak jaljali léegi nag ma lay laaj yow lan la ci Abou Bilal wax. alhamdulillah min sharri kal wala tarikal nana wala kanise halaka nocci la na fana nocci an nocci nana jaljali halaka jaljali jaljali hala fara nana wala salana شهر رمضان alors شهر رمضان jaljali hala wala jaljali ما في جلي شهر رمضان لسه جيل لسه جيل jaljali wala kal jaljali جلي wala kal jaljali جل jël waaw maa ngi ko doon expliqué ci arab pour mu daal di koy firi nit ñi yow nga ne sa borom kër dafa ne dafa bëgg ay nuisette ak loo xam ne moom mooy yëre tubaab ci guddi gi ba pare nee na nuisette yi na am paccal. mu ne nga koy paccal waa yow nga ne ko boo sañoon defal ko sëra nocci ak naal li ak nalli moom ak jaljali dafa bëgg bu tubaab yow nga bëgg bu olof waa ci koor gi waa ci koor gi waa ngeen koy koor ci koor gi waa di ko bëgg ci koor gi waa di ko waxtaanee ci koor gi waa هنا بالشهر رمضان مشكلة share al warakal talikal zalim Oustaz fàtte woon naa nee na ak sër bu tudd Rimbax Papa. dama la bëgg a xamal ne sa laaj yooyu nga xam ne da nga koy laaj da nga ormalul oustaz bi ngay laaj am na laaj yu ñàkk fayda yoo xam ne boo ma ko laajatee wa zarakal walakal tarikal muni dama ne yow ci boppam looy dox di paccal lan ngay paccal moo lay Oustaz sama borom kër moo ko dama ne bëgg. sa koor pacc na yaag sa borom kër ak ki la maye ki la xam noo tudd jonge jonge nan jonge moo taxit mbonge woo ay cat joxoon micro bi keneen wari nga yaag jonge ak ku la xam ki la ñaani woon ki la maye woon say mbokk ak say xarit ku la xàmme yéen ñëpp ànd ngeen wari sarikal wala kal tarik macha allah macha allah ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله dafa am beneen laaj booy laaj salaamaaleykum oustaz Abou maaleykum Bilal salaam. maa ngi lay nuyu di la sargal di kontaan sa teewaa ngi fii ak sa naataango boobu nga àndal man nag oustaz dafa am laaj bu ma la doon laaj rek bariwul man dama am sama benn copain te moom du lan woor mooy copain maanaam ku may lëkkalool daal sama far lan mooy far boo xamul ku xamul lan mooy ki ngay bëggantal ku may bëgganteel da daal nga naan sa càmmin sama càmmiñ waaw sa càmmin man ma féete ka ndejoor léegi moom du woor daal neen du woor te man damay woor te day bëgg may ndog may ñëw mu may invité ndogu te nee na bu may ñëw ndogu si naa sol maanaam jiin def sama taybaas def sama body paccal samay ween daal activé samay bultuf paccal rek doy na déedéet neen naa activé bultuf yi lan mooy bultuf lan mooy bultuf ci téléphone lay nekk zanakal bultuf ana kala bultuf na ventilé alaka na ventilé alaka bultuf lan mooy bultuf maanaam lii daal maanaam nga paccal ko waaw ma yëkkati ko daal may ma tuuti noo tudd man ami si ami si waaw non nel ami rek parce que sa sant bi dafa yow trop nel ami rek waaw man maay ami noo tudd ami foo dëkk man maa ngi dëkk Kër Massar Kër Massar nga dëkk quartier Xusna yaag waa ji yéen ngi bëggante ba tey waaw ñoo ngi bëggante te daf may sonal ci loolu may laajte ndax loolu bu ma ko def te man tamit damaa bëgg lu ko neex ndax neen bu ma ko defulee ba weeru koor gi jeex du ma takk te damaa bëgg mu takk ma te daal bu dul waa jooju amoo keneen koo xam ne nitu diine koo xam ne seetul loolu ci yow te caaxaan tax koo jóg munoo seet keneen sa bët bi munoo ko teg ci oustaz wala nga teg ko ci nitu diine wala nga teg ci koo xam ne nitu yàlla la ku lay waar mu dugg sa xol munoo ko teg ci keneen ku dul kooku. moom playboy la xale buzz la ba pare day check down. jógal foofu dafay check down yow check biti acca ci biti na génn ayca na wasarakale na génn ayca na génn ci biti. haram haram na génn ci biti.
ولكن الكلام هذا ليس جيد هذا كلام ليس جيد مشكلة استغفر الله waxtaanu koor ci kaw waxtaanu koor ci kaw waxtaanu koor ci suuf waxtaanu koor ci wet gi waxtaanu koor ci wet gi wazimaanu wazamaanu wazimu zama wazamaanu su ko defee am na laaj yoo xam ne duma ci tontu ndax wax naa ko mu ne moom tegul bëtam ci ustaas yi mu ngi ko teg ci playboy ak check down moo tax ma dàq ko ci piti ndax ustaas bi kenn gënu koo jonge ci jamono bu njëkk ba balaa ngay bëgg nit ci koñ da ngay dem laaj ci nit diine yi ne ko ah déw de sa baay borom xam-xam la boo amee doom bu góor bëgg naa ko may sama doom waaye léegi da ngeen def seen choix personnel te doo leen laaj soo gisee ustaas yi di am ñeenti jabar c'est parce que ku nekk ci koñ bi lamb da nga war a dem ci ustaas bi laaj ko ndax bëgg na la bu la bëggee mu takk la bu la bëggul mu nga seet feneen ku am laaj bu muy laaj ayca. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ Abou Bilal na nga def. maa ngi fiy sant yàlla. naka liggéey bi. alhamdulilah. man de dama amoon benn question ma la bëggoon laaj. ñu ngi lay déglu. man damaa nekk suñu koñ. waa koñ bi daal dañ maa sonal trop. mënatuma génn dem fenn fu ma toog samay biir nit damay fës nit ñi man la ñuy xool man la ñuy laaj xaw ma daal loolu daf maa jaaxal trop. mënuma romb inaperçu fu ma romb daal dañ may nemmeeku te loolu sonal na ma trop ñi may laaj ay numéro téléphone di ma laaj di ma message te man damaa bëgg a woo sama koor gi waaw sama koor gi dama kaa bëgg a woo woo bu sell te loolu na ñu may laaj su ma ko ci boolee loolu nan lay demee loolu moo tax ma ne ma laaj la sa avis yow Abou Bilal loo ma ciy tontu. yàlla dafay def lu mel noonu jigéen yoo xam ne boo leen gisee rek bëgg leen dañuy fës caméraman bi il faut ñu vérifier ndax moom li muy wax am na war a amul tegal ma ko caméraman bi ñu xool ko caméra bi ndax moom li muy wax am na reetaanal ma xool reetaanal defal ni sa bopp yi ma xool sa nopp yi ndax normal na dafa mel ne sa yaram bi yëpp a maase nii nga juddoo waale war na ngay xeesal nii laa musa mel. xanaa da nga am ay mbokku arab waa sama maam yi naar lañu. toogaayu naar nga toog toogaayu harada sharikal toogana anakal wula zaharika malka wulaka aysha lula هذا يجلس ويجلس ربيع sarakal mu adamal nga xool moom dafay ñëw pour xool sa loxo ndax fuddan nañ ko war a nooy na ayca zawelka alakal tarik ñu xool ok haram tarika shala doy na halaka shalakal wala ashakal ايوه ما في مشكله ما في مشكله toogal soxna si toogal macha allah bu njëkk ba jigéen bu taaru mel nii duñ ko may kenn ku dul sëriñ war a ustaas war a noddukat war a al imam ndax imam dafa war a am lu rafet lu jekk macha allah ka ngay bëgganteel dig na la takk war a moom digguma takk ndaxte dafa fiix nee na fu ma romb ma ànd ak moom dañ may xool rek te da koy déranger jigéen du jël waxam di ko ñoddi mu mel ne way loolu baaxul ci góor am na góor yoo xam ne dañu am faiblesse da ngay wax rek waaye bul ñoddi wax ci parce que bu fekkee da nga koy ñoddi ci nit koo xam ne dafay am yërmande waaye oustaz man noonu laa mel bul ko di def ndax da ngay génne faiblesse oustaz loolu kenn waru ko def man jigéen nag buy wax mënuma ci dafay wax de dara. may ma jigéen buy wax dafay wax du gaaw waaye di ko ñoddi di ko xëcc mel ne ku koy muucu mun na indi loo xam ne dafay indi coup de foudre lañ doon naan maanaam nit ki daf ko gis ak daanu bon karikal bu ko defati léegi nan laa war a def macha allah macha allah su ko defee nga jël sa numéro téléphone waaw daal di koy bind après dinaa am lu ma la ñaanal ci numéro téléphone bi pour léegi comme ça kenn dootuma sonal ah waaw nga jox ma sa numéro téléphone rek bàyyi ko fii bàyyi ma jox la ko en direct déedéet boobaa ñëpp ko dañu koy jëriñoo bàyyi ma jox la ko déedéet arsilakal tarika la انا في ana wala ka ana waaw kon grawul shut up man ايوه am na ku ne ci ligne bi am na ku ne ci ligne bi allo salaamaaleykum. maaleykum salaam waa mais non mais yow gars yi lii la yow ko kan la allo maa ngi lay dégg yow la kan yow man la cuus le grand dëmm le grand dem mais yow
mais yow xamoo dara allo. dëmm. maa ngi fii dëkk bu ñu naan Nooxoor. dëkk bu ñu naan Nooxoor. yow li ngay def nii amul maa ngi nii di la xool yaa ngi ma jëloo engagement nii ci benn mbër ne ma da nga koy ñaanal pour mu daan maa ngi nii toog seen famille ñoo ngi nii Nooxoor toog gaa ma wër. waaw léegi loo ci bëgg léegi. ak sa lex yi yow tey dama lay lekk. man. dama lay lekk tey dañ lay lekk yow. kii moo gën a nekk añoo kii moo gën a tuuti añoo ngeen nii jëlal ci añoo bi. tàmbale ci añoo bi. man yow dama lay lekk laa yow. koy lekk. yow laay lekk ak sa lex yi duuf yi. macha allah. lekkal kii añoo la kii añoo la ma ne. man yow sa lex yi fi mu toll nii boo ci defee beurre rek may nees dina gaaw de. macha allah. mais tey yow dañ lay ndogoo yow. tey yow lañ ndogoo macha allah haram. dinaa la lekk tey. woo haram. ak sa lex yi duuf yi. allo. kooku nañ ko génne ci ligne bi tonton Mag may ma daa dee jël kenn ndax kii li mu wax nii maa ngi koy commencé yëg sama yaram nee na man daf ma bëgg a lekk sama lexi duuf yi macha allah bu fekkee ne seeñu la comme que moom déggul olof xam ngeen ne kii moo gën a nuroog año moo gën a neex a seeñu kas man ndax man balaa ngeen daj sama koll gi di nga ci gis loo musul gis léegi soxna si kaay nga tëj laaj yi ñu daal dee tëj émission bi ndax waxtu baa ngi def tonton Mag may xamal ne waxtu bi daf ñoo dépassé kon nga jóg taxaw laaj bi ñu xam lan nga bëgg a laaj ngeen jàpp ne ki dugg léegi ne dëkk boo mu dëkk ne Nooxoor la daf ma bëgg a lekk lu ma dal fii ak altine boo la ma gisul xamal ne kooko ma rey. macha allah asalaamaaleykum Abou Bilal. maaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. maa ngi lay nuyu di nuyuwaale sa gan bi. alhamdulilah. man daal Abou Bilal dama am benn problème. problème bi mooy lan Abou Bilal man su ma la gisee. sama yaram bi sama xol bi sama dënn bi samay nopp. foo xalaat ci samay cër yëpp dafay raf attanatuma sama bopp Abou Bilal te sama xol bi dafa mel nii Abou Bilal su ma la gisee damay kontaan Abou Bilal fii ma nekk sax attanatuma sama bopp wuy yaay Abou Bilal dafa mel ni sama xol bi dañ koo ubbi dugal la si man Abou Bilal dama laa bëgg démb maa ngi naan sama papa nañu maye maa ak yow Abou Bilal dama laa bëgg Abou Bilal wóowi sama ndey Abou Bilal dama laa bëgg sama xol bi mënatuma taxaw Abou Bilal mënatuma taxaw wuy yaay mënatuma taxaw waaw mënatuma taxaw dafay am nitu diine foo ko gis dafay bëri ñu ko bëgg ndax leer ga nekk ca xol ga man kenn xamuma affaire caaxaan duma labat jigéen li ko xëcc ci man dafa mel ne weñ bu gis acier diggante weñ ak acier magnétisme bi ci am weñ di xëcc acier di xëcc ñoom ñaar bu ñu tasee di indi explosion wa zamakal tarikal wulakal muuna ay cellula waxtaani koor na ventilé na bar na ëpp bi tar na climatisé na bar chambre froide na gaaw mbokk yi su ko defee mu nekkoon seen waxtaani koor ci yor koor di émission numéro 1 nu ñuy gën a dem incha allah di ko gën a yaatal ñu ànd seen sponsor yu mag yi di dolli ma la vache qui rit ak Laxda ak li nga xam ne mooy sponsor mag bi di Strak boole ko ñi nga xam ne ñoom ñooy purée de maman ak ñi nga xam ne mu ñooy tomate jéeg bu jar incha allah dinañ fi togg ceebu jën ak jongome yi nga xam ne ñoo fi nekk kon ni ñuy def rek moom moo daal di koy tëj ak benn ñaan boo xam ne ñaanu Abou Bilal la moom rek moo xam ni muy ñaan ca ñaan ba kon xale yi jigéen ñi tàllal seen loxo ñu daal di koy tëj wasimaanu ca kaw wasimaanu wazimu zama wazamu limu wazamu kal wula kal tari kal wuli
حالك الولي وزمنك الولي هل تلك الولي وزمنك هل تلك الولي وزمنك